képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. accident la bu metti ca Touba ca corniche Serigne Cheikh la amee benn auto police bu jannatu moom nag moo yeboon ñoo xam ni ay détenu lañ ñu jàppoon leen doon leen yóbbu ci la nag oto ba saaraan ba kenn nit ñàkk ci bakkanam dañ ci ànd ak Marema Diop ca Touba bu fekkee jàppandi na Marema ñu ngi lay nuyu. accident bu auto police bi mu ngi amee ci corniche Serigne Cheikh waaye nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne jot nañ ko am mu ngi nekk oto bu commissariat bu namatou mu ngi yaboon juróomi détenu yoo xam ne ñu ngi jugee ca commissariat boobu mu jaar jannatu jël fa juróom benn ñooñee nag bu ñu sukkandikoo ba tey ci xibaar yi ñoom lañ doon transféré ci mag bu Mbacke ak it bi nga xam ne moom moo nekkee ci Diourbel fi ñuy egsee nag ci corniche bu Serigne Cheikh ci lañ amal accident boobee ba kenn ñàkk si bakkanam juróom-ñett daal di ciy jëlee ay gaañu-gaañu yu garaaw ak ñeneen ñoo xam ne seen gaañu-gaañu taxu koo demee noonu nguur si nag ñu ngi ko fekk fi accident bi amee mu ngi nettali li mu fekkee. auto police bi moo doon daw xel yu méttee métti nag ci garab gi la dal mu dalee ci garab gi laal beneen taxi fekk mu manoote woon ay détenu manoote leen ci biir bon d'après bi mu dalee ci garab dal ci taxi bi ci la ñu bari wadd ci la benn pas dee ci sur le coup góor gi moom dafa dee sur le coup. leneen nag loo xam ne yokk na ko si mu ne ay xël yoo xam ne ñu ngi koy daw ci corniche boobee waaye mu nekk ay xël yoo xam ne yu mën a ñàkk la. diggante ex bi ñu doon dawee nag xel yooyu noonu lii suñ problème mooy fii ndox kese la te tëli bi dafa toj yaakaar naa ñoom waruñu fi woon a mën a daw yooyu xel bay indi accident bu mel nii. accident bi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ci loru te ñoom ñëpp nekk ay détenu sapeur pompier yóbbu na leen ci hôpital bu Jannatu. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.